ni maa ngi yenu sama kaw bopp fawqa ra'si dafa préciser xubza mburu kaw bopp nga xam ne kon kaw bopp la yàlla waxaat yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim ëllëg ñi mbugal safara dañuy sotti seeni kaw bopp ya ndox mu tàng kon yàlla préciser na kaw bopp la ñuy sotti nga xam ne kon bopp lañ cay déggee may bopp am na foo xam ni kawewu ca bopp kawewul carrément kon lii bopp kaw bopp la kon bopp am na partie yoo xam ne kawewu ca kon pourquoi yow nga raxas yàlla ni bopp nga raxas kaw bopp ba rek bàyyi yeneen partie kam ma la ko wax nga ne alxuraan nga jëfe kon jëfewu alxuraan sunna nga jëfe Mbàkke Sakho bul nax sa bopp bul nax sa bopp kon nag dafay soxlawoo nga xam ni ba boobu yàlla wax ni bir usikum lil ilsaq la am li tabid bismillah bopp bi yëpp la wala xaaju bopp la wala lenn ci bopp ba rek lenn ci bopp ba nga leeral ko pourquoi yàlla wax bopp yoo nga préciser nga ne nopp bokk ci bopp yoo naa mën na nga raxas nopp nga ne nopp bokk ci bopp al uznaani min ar-ra's ndax nopp yi daa saxul ci bopp ñu kii jaaxaankat dëgg la nopp yi daa bokk ci bopp Mbàkke Sakho ni yàlla bopp rek la wax ñu ñuy raxas ay nopp ak yooyu nopp bokk ci léegi nopp fu mu sax say mbagg wala ci dënn la sax léegi xam nga lii mooy lay naxee gaa yi nga xam ñu ànd woon dem leen ngeen xool léegi yow xamoo sax xam-xam soriwul nga daal li wax dëgg la léegi bopp mooy karaw kese kaw bopp bi nii fii rek mooy bopp doomu aadama lii kon buñ ñëwee nit dagg nañ bopp ba mooy wat dañ karaw ko wala leel nañ der bopp loolu mooy dagg nañ bopp nit ki allahu akbar léegi nag lii la sukkandiku di weddi naan jàppewuñu njàppi ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sukkandiku li mu sukkandiku ci xam-xam mooy lii mooy dalilu Mbàkke Sakho bismillah ñu ñëwaat ci beneen yàlla mën a wa arjulakum ilal ka'bayni seeni tànk ba ci doojoor ya lan mooy ar rijlu Mbàkke Sakho ci luxa mooy li dalee ca ndigg la fa tànk ba sax wàcc ba ci suuf la yox ar rijlu tànk dafa am étape alfaqis rukba saaq xadam lupp ya oom ya yeel ya ndëguma boo ko boolee muy tànk mu ar rijlu muy tànk léegi yàlla bu ne wa arjulakum ilal ka'bayn seeni tànk ba ci doojoor yi léegi est-ce que yàlla waxu la dalee ci tànk ba sax ba ca doojoor yi nga raxas ko léegi ku la naka raxas ndëgg bi yow ndëgg bi rek yàlla wax ndëgg bi kese yow fan nga sukkandiku ba raxas ndëgg bi kese yow Mbàkke Sakho ay boobu laa bëgg nga indil ma ko Alxuraanu Karim fi nga sukkandiku ba raxas ndëgg bi kese ba pare nga ne lii la yàlla wax anam bismillah tey booy raxas ilaa lil xaaya la mooy boo dee ba yegg ci doojoor ba da nga war a taxaw wala da nga war a dugalal doojoor ci raxas bi bismillah da ngay leeral ci ay alxuraan ndax doojoor bi da ci dugg ci nga leeral ko ci aaya bi doo ko mas a leeral kon pourquoi yàlla raxas leen seen tànk ba ci doojoor yi yow nga raxas ndëggu ba ci doojoor yi tànk mooy ndëggu lan mooy tànk daa am étape yàlla préciser wul ni ndëggu ma pourquoi yow nga préciser ndëggu bi yow Mbàkke Sakho ban aaya mu la ko wax indi ma dalil ba incha allah kon da ngaa ñëw ci njàngale yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxoon li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim nga leeral li ñu la ma wàcce ci ñun kon bu dul woon yonent yàlla Muhammad sallam wallahi al-azim bi ñu jëfe alxuraanu karim moo tax yàlla ñu ko yàlla fayal moo leeral li ci nekk lan la ci yàlla nam léegi Mbàkke Sakho nu muy naxee gars yi mooy day jël njàngale yonent yàlla Muhammad xam ne moo précisé ni fii ak fii ak fii mu jëfe ko pare ni nax leen alxuraan kese la jëfe fekk alxuraan boo ko jële woon day am mbir yoo xam da koy itlaax da koy boyal ci yoon boo ñëwoon nag war nga maa raxas tànk bi yëpp war nga maa raxas bopp bi yëpp war nga maa raxas loxo mbagg ba ci conc ba waaye yonent bi précisé fii ak fii moom mu jël précisé loolu xam ne yonent bi moo ko précisé natt ko ne lii mu jëfe ko pare ni gars yi ni man jëfe ma sunna alxuraan kese la jëfe soxla nañ Mbàkke Sakho nga ñëw leeral yi incha allah beneen bunt ba muy wàllu mbaax mu wax ci lu doy waat di weddiloo ay nit yàlla ñi ko gëm jigéen ñi ko gëm mooy di weddiloo yàlla di leen jaamuloo yàlla fekk ñu ngi gis mbaax subhanallah nan leen yàlla waxul fenn ci alquranu karim jigéen ju gis mbaax du julli jigéen ju gis mbaax du woor la ilaha illallah mbokk yi lan la yàlla sartal ci julli mooy laab wa in kuntum junuban fattaharu
soo leen amee janaaba na ngeen laablu kon ki am janaaba laabul yàlla nee na ki am janaaba laabul te yàlla nee na boo leen amee janaaba na ngeen laablu kon balaa ngaa julli da ngay laab kon ku laabul doo julli ay bu leen nañu la wa in kuntum junuban fattaharu soo leen amee janaaba na ngeen laablu kon na ngeen laab ba soog a julli kon ki am janaaba mun du jullee noonu ndax laabul yàlla ko wax kon yàlla nee na jullit sartu julli laab da caa bokk léegi ñu xool ndaw si nga xam ne gis na mbaax lan la yàlla wax ci moom léegi nag moom mu defaat benn erreur ak gaa yi ma àndal ne yàlla dafa ne sori leen jigéen ñi bu ñu gisee mbaax mu ne ngeen ne yonentu yàlla Muhammad nee na